Je suis Carola Ferrer, architecte de DAO-Office. On est en train de faire un projet de master plan, c'est un plan directeur pour la ville d'Urbel et les communes rurales limitrophes, toute l'intercommunalité. Donc aujourd'hui, on est en train de faire les journées de validation et évaluation de la phase analyse et diagnostic avec tous les chefs de service. Et ce sont des ateliers de travail autour d'une table et tout le monde, on a envie que tout le monde et tous les chefs de service surtout, qui sont des personnes qui font vraiment les projets au Sénégal et qui nous donnent son avis et qui nous donnent toutes les données réelles des projets qui existent, des projets qui sont en cours au futur de l'État et des régions, pour que nous, on puisse avoir toute l'information pour faire les propositions pour la suivante phase. Donc maintenant, on est en train de valider la phase 1 et commencer la phase 2 des propositions. Je suis là pour représenter la mairie de Diourbel par l'entremise de son maire, M. Malik Fall, qui m'a chargé de venir le représenter. Mais aussi, je parle au nom des 5 communes qui font partie d'un cadre intercommunal dénommé Mbayar. Donc nous sommes aujourd'hui dans un atelier avec des partenaires DAO-Office qui sont des Espagnols par le biais de Hassan Silla qui est en train de faire des mains et des pieds pour que véritablement ce master plan-là soit finalisé. Aujourd'hui, on se réunit donc avec les chefs de services régionaux et départementaux, mais aussi avec ses partenaires, pour procéder à une dernière série de validations du projet à travers des informations que les chefs de service ont à livrer pour véritablement compléter le dossier qui va constituer un parchemin, qui va constituer véritablement un cadre pour en fait mettre sur place le canevas qui va permettre à Diourbel de se développer, en tout cas de trouver une solution à certains problèmes parmi lesquels l'environnement, les problèmes de salubrité publique et d'autres projets qui seront contenus dans le master plan. On ne pouvait pas le faire sans ces chefs de services communaux, départementaux et régionaux qui détiennent les bonnes informations. Parce qu'en fait, il fallait procéder à un diagnostic, à une situation de départ, à une analyse parfaite de la situation de départ qui permettrait véritablement d'avoir un bon master plan. Et au nom du maire et de la commune de Diourbel et au nom des maires de l'intercommunalité, nous ne pouvions pas être absents de cette série de rencontres-là qui a débuté il y a de cela presque 1 an et que nous sommes en train d'accompagner et l'engagement est pris par les maires d'accompagner ce projet-là. Donc remercier DAO-Office, remercier Hassan Silla qui véritablement a contribué et est en train de faire des mains et des pieds pour que ce master plan soit établi au bénéfice de toutes les populations de l'intercommunalité en général et de la commune de Diourbel en particulier. Man la Hassan Silla, coordonnateur du projet Diourbel durable au niveau de Diourbel. Tey nag dañ fi ñëw doon def ci séminaire ñaari fan boo xamante ne bi séminaire d'évaluation la séminaire boo xam ne pour tënk li nga xam ne jot nañ ko liggéey depuis juróom-benn weer mooy phase analyse ak diagnostic bi nga xamante ne bi ci lañ nekkoon di liggéey bokk ko aussi ak chef de service yi. xam ngeen ne comme ni ko monsieur le maire waxee léegi dafa am benn comité de pilotage boo xamante ne bi monsieur le gouverneur Ibrahima Fall moo ko présidé ak le préfet ak monsieur le maire. Donc ce comité de pilotage là nag à chaque fois de besoin dañuy daje ànd ak expert espagnol yi jiite projet Diourbel durable te directrice bi nekk nii di Carola Ferrer ànd ko aussi ak chef de service yi nga xamante ne bi ku ci nekk ci domaine bi nga yore yaa war a ñëw càmbar li nga xamante ne bi moom la espagnol yi indi moom la aussi chef du projet yi nga xamante ne bi indi ñu mën ko contraster ak ñoom seen xalaat pour li nga xamante ne bi après ñu mën ci génne benn document final bi nga xam ne moom mooy doon le rapport définitif. Donc dañoo liggéeyoon ci rapport provisoire boobu moom lañ doon càmbar ñaari fan yi entre tey ak suba incha allah buñ ci paree nag ci li ñuy génne li nga xam ne mooy rapport définitif yi pour mën a dugg léegi nag ci phase bi nga xam ne mooy phase proposition. xam ngeen ne master plan bi vraiment avancé nañ ci lu bari ndax ginnaaw bi nga xam ne am nañ ci jàppandalu commune bi jàppandalu ministère yi parce que
juróomi ministère recevoir agum nañu ci muy ministère de l'éducation, ministère de l'urbanisme Moussa Balla Fofana, ministère de l'assainissement, ministère de l'énergie ak ministère de l'environnement. Donc ñooñu ñëpp dalal nañu projet bi waxtaan ak projet bi porter projet bi mooy wane ne kon master plan bii nga xam ne moom la ñuy defal Diourbel nga xam ne bokk na ci mën naa ne mooy premier master plan bu ñu am ci 46 départements yi amal na état du Sénégal lool njariñ ba tax na ñi ngi continuer ci dynamique boobu et puis fas yéene nag ginnaaw bu ñu terminer fii ak suba monsieur le maire ci séminaire bi ñu mën a def évaluation bi mën a génne nag li nga xam ne moom mooy le rapport définitif du diagnostic. Après nag ñu door a jublu ci ñeenti weer yi di ñëw li nga xam ne moom mooy phase proposition yi projet yi ci war a génn ci li nga xam ne mooy master plan bi ndax ñu ngi ciy xaar lu ëpp juróom fukki projet yooyu nag ci seen proposition lay jóge ñoom ñëw ànd ak xam-xamu chef de service yi ñu tënk ko mu doon projet ci secteur bu ne maanaam secteur assainissement lii lañ fa natal Diourbel, secteur environnement lii lañ fa natal Diourbel, agriculture, éducation, santé. Donc lépp loo xam ne dafay laaj saytu ak tàggat ci njaareem danañ génne proposition ak ay projet ak koppar ya fa war a dem. Donc li ñu ci soxla rek mooy waa njaareem porter projet bi autorités yi moo xam religieuse ak administrative yi ak locales yi porter ko mu dem aussi au niveau national waa nguur gi porter ko pour que moyens yooyu ak financement yooyu ñu mën ko jëli indi ko pour mu jariñ waa Diourbel.